dal leen jàmm mbokk internet Buzz M TV mbokk internet yi xibaar yi nga xam ne jot na fi wàcc mooy kii nga xam ne moo di Abdou Karim Xurum Xaq nekk activiste démb bi nga xam ne may nañ ko li nga xam ne moo di liberté provisoire moom Abdou Karim Xurum Xaq dafa bañ lànk ne du signé loolu nga xam ne moo di liberté provisoire bi nga xam ne moo lañ ko may moom nag li muy sàkku mooy ñu may ko liberté totale bàyyi ko moom Abdou Karim Xurum Xaq loolu lay sàkku. bu ñu jugee foofu dañuy wàcc si ki nga xam ne moo di Mansour Faye askanu Sénégal ñooy sàkku ñu tekki ndombal tànkam ginnaaw ba nga xamee ne dafa tëlee si li nga xam ne moom lañ ko fal ndax gis nañ kii di Abdou Diouf Sarr bi nga xamee ne accident amoon na si hôpital yi 11 bébé yi nga xam ne wàccoon nañu liggéey fële sa Tivaouane dañoo teggi woon li nga xam ne moo di ndombal tànkam moom Abdou Diouf Sarr kon askanu Sénégal ñooy sàkku président Macky Sall mu teggil ndombal tànk ki nga xam ne moo di Mansour Faye ok internet yi bu ñu jigee foofu dañuy des si dossier Adji Sarr ak président Ousmane Sonko bile gannaaw ba nga xamee ne procureur ak juge bi ñoo si des parce que ki nga xam ne moo di juge jébbal na li nga xam ne moo di dossier bi procureur nag moom mooy sàkku li nga xam ne moo di dossier bi ñu àtte ko moom procureur ñuy déglu nag ki nga xam ne moo di juge bi ginnaaw ba nga xam ne moo xam na lu leer naññ si dossier bi li muy sàkku mooy ñu def li nga xam ne moo di dossier bi noonu lee wala kon dossier Adji Sarr ak président Ousmane Sonko bi toole ma ngay des si ki nga xam ne moo di procureur ak juge Maham Diallo